ayca mbokk yi xarit yi ñu ngi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloo yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation képp koo xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel ñoo ngi lay nuyu waaye rawatina ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpital yi di la ñaanal li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér la également tamit di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féetee ginnaaw di la ñaanal li nga xamante ne mooy liberté tey nag ñu seet si champion seet si ndaanaan seet si kenn koo xamante ni mu ngi def ay preuve am ci làmb muy Babacar Baldé keroog nag mu amoon combat bu spécial si diggante ak ki nga xamante ne mooy CFA daan ko moom Babacar Baldé tey moom lañ seet si fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy làmbam ji mu jógee ak li nga xamante ne mooy actualité dama koy bàyyi mu nuyu génn bu ko defee ñu wéyal waxtaan bi Babacar maa ngi lay ziar di la félicité. waaw mon frère Khalil waaw lu yàgg def école 2 man a frère yow sama waay yow lépp ñoo ko defandoo ma di siyaar ñëpp ginnaaw ñu sant yàlla di sant bi sant suñu ñaari waajur sant Serigne Touba wér jaarama maam Cheikh Fall sant suñu Serigne Serigne Atex Mbacke Fall sant suñu maam di siyaar àdduna di siyaar ñëpp di siyaar ñëpp parce que Babacar moom Babacar àdduna di siyaar ñëpp siyaar naa ñëpp di nuyu kër kilifa diine yëpp di nuyu taraxa yëpp di nuyu ñëpp siyaar ñëpp di nuyu sama mbokk chrétien yi waaw di nuyu waa Ziguinchor waa Kolda waa Guinée Bissau waa Aña Grand wax ne foo laa yoroo di siyaar ñëpp gér waa Ziguinchor yëpp siyaar naa ñëpp di gërëm ñëpp waaw. sànq suuf la bu ñu toogee fii ba tey maire ngi jàll di la félicité affaire yooyu yaa si diggante ak maire yi. waaw am na àdduna moom li ñuy wax rek parce que ñun Sëñ Tuubaa lañ bëgg te maam Cheikh Fall la ñuy roy te maam Cheikh Fall lépp lu ñu jàngal mooy taalibe rek ab taalibe la lépp ne. ab taalibe lépp si ab taalibe la ne moo tax taalibe la ñuy doxee rek moo tax maire gis loolu delluwaat ñu ko rek waaye mooy dara loolu rek la. waaw sant yàlla rek waaw parce que victoire moom victoire la rek waaw noonu la demee nag victoire moom victoire la rek noonu la ñu demee parce que maa ngi dégg rek tamit kës bi mi ngi kësam bi sama gaan maa ngi koy waaye mais mi ngi salte naan Seba nee na biram Mehmet. ah kës bi loolu la mais loolu man kay jàpp ku biroon ni métti mu téye kanamam waaw. xaw ma man nee na doon daal Birame Métti kon baax na kon Birame Métti di ko ñaanal CFA yàlla nga te nekk jàmm naan la làmb la rek tey loolu dal ni mënoon na ma dal ma abandonné di la ñaanal di làmb la su ma amoo si numéro xaw ma am seen numéro moo tax woo ma ne mais di la siyaar di la masawu naan la di courage parce que làmb la rek ay xale ñoo doon bëre rek waaw. ñu ñëw si préparation bi nan nga préparé CFA. waaw CFA nga préparé bu yàgg rek préparé comme kuy préparé lamb rek parce que avant tout combat yi fi jaar ñoom Pokola ñoom Zoko ñoom Ama ñoom Boy Balde waaw combat yooyu lañ topp entraînement yi ñoom pare nañ avant daal waaw. préparation bi yomboon na. yombul moom parce que Sëñ Tuubaa dafa métti bilaay walaay parce que ñëpp a tooy parce que ñu liggéey dafa métti parce que Sëñ Tuubaa ñëpp a tooy mais sant yàlla rek résultat lañ bëggoon te am nañ ko bu neexee yàlla. lan nga dund loo xamante ni si préparation bi loo xamante ni doo ko fàtte. waaw dund moom entraînement yi rek suñu diini yi gars yi moom waa sax faraay xam nañ diini ñuy dem gars yi xam nañu ko du ma ko wax mais gars yi xam nañ diini foofu diini bu ñuy départ fii 15 la ñuy départ 18 la ñuy egg moo tax diini yooyu combat bi diini yi si gën a métti moo si gën a métti diini rek moo ñu doon def kaa waaw. am na solo ba tey dañuy woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi ngay préparé sa diggante ak CFA nga dem ba si bés bi préparation bi génn waajal dem stade mu ngay génn say parents ku si mel ni suñu papa Jules Balde ak ki nga xamante ne mooy Ama Balde ban wax lañ la wax loo xamante ne bi nga demee ba stade moom nga utiliser. dan lay ñaax rek nan la lu sa maam doon wax rek dara kiraama wunti yaam mooy dara bi boo takkee dara bi rek mooy jaay nga sa ruu moo tax suñu maam falay nan dara kiraama wunti yaam waaw ñooy dara bi bis boo ko solee rek mooy yow jaay nga sa ruu da nga war a dem fight rayante loolu ñu yabee. jur boobu li la sa papa wax bàyyi nga si xel bu baax. waaw bàyyi nañ si xel bu baax wax nañ waaw yoo kenn loo ko wax làmb génne nga xoolal nooy bëree lu la arrangé nga bëree noonu. ñu ñëw bëri lu ñu arrangé waaw yàlla surtout daañu. parce que dañoo gis sa benn combat boo xamante ne gis nañ sa papa bi ñu la daanee mu ñëw ba ci yow yuuxu la wax ak yow mais Ama Baldé moo def intervention taxaw di wax ak moom ni ko bàyyil booy bi yooyu nan la def ak ban motivation la la. waaw da ngay sant yàlla nga xam ne père moom moo la gën a bëgg ndam ndax moom daa bëgg ndam moom bu gagné la moo tax mu doon defee noonu mais sant yàlla suñu borom waaw xam nga tey li ñuy wax rek nul ne peut échapper à son destin waaw loolu mooy àdduna te jaar la woon nag tey jaar nañ si ñaan yàlla yem foofu di si des yëpp doon ay bànneex bu neexee suñu borom barke borom Touba. keroog arbitre bi sifflé sa diggante ak CFA ñëwal ñu si combat. waaw arbitre daa sifflé rek abi si ma béy sa garde bi dox si kawam pour ñu jàmmaloo parce que moom loolu la waxoon dañuy jàmmaloo moom man loolu laa jàppoon sax waaw ñu jàmmaloo bëre xeex ba yàlla def li muy def yàlla suturaal ñu moom mu ne mënutul bëre waaw noonu la demee nag waaw di ko masawu nag wér
donc làmb la rek waaw. mais gars yi ne da nga bëgg xeex te da ngaa mën a bëri. waaw mais bëgguma sax xeex parfois làmb ji mooy toll foofu xam nga làmb moom ak lu nekk li muy ñëwee rek ak lu nekk li muy ñëwee làmb moom ak lu nekk li muy ñëwee rek moo tax noonu la demee. làmb ji nekk ak lu mu laaj. waaw làmb ji nekk ak lu mu laaj rek noonu la demee nag. bilaay làmb ji nekk ak lu mu laaj làmb ji loolu laa yoon keroog rek loolu ñu indi loolu. keroog loolu ji nu mu jeexee décision arbitrale ndax neex na la. wax dëgg fa ma bëggoon naa ko daan ba mu tëdd moom waaw bëggoon naa ko daan ba mu tëdd loolu laa bëggoon moom daan ko ba mu tëdd wala mu jaaxal wala mu dëpp waaw mais comme que suñu borom noonu la ko tëddee rek dañuy sant yàlla waaw. am na solo nga daan CFA mu amaat beneen combat boo xamante ni dañ ko doon wax sa digganteeg Caatu Ndakaaru ndax continuité lay nekk wala da ngay xooli beneen adversaire. waaw affaire moom lépp moom ñu ngi koy bàyyi suñu loxo manager ak Sada Gueye rek ñoom ñoo waaw ñoom loolu ñoo siy wax incha allah waaw incha allah non loolu ñoom Sada Gueye ñoo si wax Sada Gueye moo si wax ñoom ñoo si wax waaw. mais est-ce que jàpp ne yow yaa Caatu Ndakaaru di ngeen bëri. ah non loolu yëpp ñoom Sada Gueye ñoo si wax rek incha allah day baax ñoom ñoo si wax bu neexee yàlla waaw. mais victoire bi gis nañ ne neex na lool waaye gis nañ fi ki nga xamante ne mooy Ama Baldé bëri woon na fi ba daanu. defet boobu lan lay def ci yow waaw. sant yàlla noonu waaye ñun moom ñu wax surtout rek ñu gëm yàlla rek defet bi daa war a am ala kulli àll Modou Lo daa war a daan am daan na ko ñu koy félicité Modou Lo le roi des arènes ñu lay félicité bu baax daa encouragé suñu papa Ama Baldé naa ko liggéeyaat rek at na moom jeexul fii loo fi gis rek suñu borom la lépp suñu borom la waaw. ban jàngat nga ci am. waaw am na ñu métti trop parce que bëgg nañu Ama jël roi des arènes bi ñu yeewoo Kër Fall may sant yàlla ñu yàlla bëggoon na ñu xam ne li maam Cheikh Fall di wax rek ab jàmm ab jullit kay lépp dal sa kaw rek muy safaan di bànneex rek nga sant suñu borom te ñun loolu la ñuy doxee waaw incha allah. solo ba tey dañuy woowee li nga xamante ne mooy waxtaan bi mais gis nañ ko Ama Baldé bu mu jógee ci Modou Lo amaana beneen combat boo xamante ne mu ngi koy xaar ci diggante mag Gris Bordeaux gaa yaa ngi laam-laam ndax Ama dina ko bëre wala du ko bëre parce que ñu naan dafa amee blessure yooyu est-ce que mën nga ñëw. ah loolu moom wax dëgg yàlla blessure bi xaw ma mais xam naa avance jàmm moom koo ko lekk bëre Ama dina bëre du nuyu au passage suñu papa Gris Bordeaux di ko siyaar da nga père waaw incha allah ñu ngi pare le 7 janvier incha allah di ko nuyu bu baax parce que moom dañuy déglu ay waxam parce que moom dafa dañuy déglu ay waxam parce que moom nante la moom yoo xam dalay yeesi àdduna def la leader xam nga moom waaw moom waaye waxam dañu koy déglu parce que moom nante la te dalay def leader am na personnalité xam na boppam nuyuwaale au passage kii mu tudd sax waaye suñu père Baye Mandione parce que ñun dañuy roy si moom dox ñu roy si moom mooy xol bi mu yor waaw dañ koy xol di roy si moom suñu père Baye Mandione wax dëgg fi xel dañuy roy si moom waaw bokk na daal suñu idole comme su xol waaw ni muy doxee ni mu dëggoo waaw bëgg nañ ci loolu ñu ngi koy roy Baye Mandione waaw suñu père ñu koy di nuyoo passage père di kontaan si yow di gis say waaw gis témoignage yi parce que ñun lu baax la ñuy wër parce que ñun ay taalibe lañ lu baax la ñu bëgg gis say témoignage ñu koy témoignage lu baax di kontaan si moom waaw. am na solo mais Ama lan lañ mën a xaar ci combat mag Gris Bordeaux la 7 incha allah. wax ndam rek buñ sedd guy incha allah dara jënd Nabil Moustapha daan Gris Bordeaux jëlee ba mu benn werante waaw daan Gris Bordeaux jëlee ba mu benn werante di nuyu seexam yi nag seexam yi waaw seexam yi maa leen nuyu bu baax waaw incha allah. Gris Bordeaux nekk adversaire boo xamante ne adversaire de taille la adversaire boo xam ne adversaire bu dangereux la ci côté bu mu nekkee mooy waa Fass dañoo mën làmb est-ce que yéen waa Kër Falla yéen ngi bàyyi. waaw loolu moom xam nga ñun moom làmb moom waaw ñun suñu deret la bokk waaw loolu dara mun nañ làmb léegi làmb ji day gën a neex parce que derby la Fass ak Pikine la day gën a neex incha allah. waaw yomb na fa derby musul yomb. waaw derby musul yomb. ñu fekk si ko rek. làmb ji laa leen joxe loolu incha allah waaw. xam nga ni ku nekk mën nam la am moom loolu lay mën a am yaa xam te làmb noonu lay bëree loolu lay mën nam du ko mën a bàyyi loolu lay mën nam loolu lay bëree incha allah ba keroog mi bàyyi bëri loolu lay bëree. kon daal mën nañu xaar combat bu spécial. waaw combat bu neex na combat day neex sax ñoom ñaar day neex ñaari génne ñooy bëre. li mu bëre contre Modou Lo mën nañu xaar mu bëre lu ko raw cette fois-ci. waaw Ama moom fu nekk lay fële Ama fu ne lay fële fu ne lay fële moom fu ne lay fële waaw di ko ñaanal ndam rek incha allah bu neex suñu borom. am na solo ba tey gis nañ tamit coow li bëri na fi nga xamante ne mooy Pikine gars yi ngi wax coow li gis nañ sa papa am na benn site bu ko jël si woon di ko wax ci combat bi nga xamante ne moo dox ci diggante Boy Niang ak Modou Lo mu génn àddu ci mbir ba Boy Niang am na benn wax ju mu waxoon bëgg naa ñëpp ñëw jàpp si 200% Pikine bi ñu laaj sa papa ne yooyu moom nit du ñëw taxaw ne ko 200% yooyu nan nga ko gisee. waaw xam nga moom nekk si moom lay wax sama papa moom xam nga moom
moom li nekk si moom kese lay wax waaw noonu la demee moom loolu la nga koy nangu moom si nekk si moom dëgguwaayam rek lay waxee moo tax ñu naan dafa naqari dara sax moom li nekk si moom rek lay wax. moom xam nga ku nekk sa point de vue loolu la gis loolu lay waxee. yow nan nga ko gisee coow loolu noonu comme Boy Niang taxawul Ama Baldé en tant que doomu Pikine nga gis ñoom ñaar ñu yàgg ànd nga nekk frère ci ki nga xamante ne mooy Boy Niang yooyu nan la def. Ama ak Boy Niang ñoo bokk ndey ak baay fi ñuy gisee gars yi ñu ko fekkee dañuy waxtaan dañuy diisoo ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay lépp si waay wax na si wax loo xam loolu la xam lu may wax waaw surtout ça. combat bi lan lañ ci mën a xaar ci côté mobilisation waa Pikine ndax 200% bi ndax mën nañ xaar loolu. waaw 200% 1000% mais Pikinité bi Pikine ñëpp ay ñëw incha allah bu neexee surtout suñu mag Boy Niang yàlla may la ndam ci kaw Modou Lo ndam sedd guy te gaaw. incha allah. nañ xaar lu doy waar. non lu doy waar na Boy Niang la la. Ama Baldé kii ne keroog mu diggante moom. incha allah bu neexee suñu borom ah Pikine ñëw Pikine benn bopp la ne ñëpp ay takkandoo dem incha allah bu neexee yàlla. bilaay walaay. ah. mais kalan yi dafay bëri kalan yi chaque combat bu ñëw day ànd ak coow. waaw coow moom ak làmb ñoo xam moom coow kalan la man xam nga man laay doxee man lépp suñu borom laa ko teg kalan ak ñàkk kalan man essentiel nit ki moom gëmal suñu borom rek comme kalan ñàkk kalan yu loolu dara yow nekk si li nga nekk rek kese yàlla la moo fi ne amul leneen. am na solo fu may jeexale yow mooy gis nañ ki nga xamante ne mooy Balla Gaye numéro 2 ak Ama Baldé gis nañ ñu toog saafante ba waxtaan ci yenn parce que déggoon nañ ay coow ñoom ñaar dañoo am ay problème ak yooyu noonu en tant que lutteur wala en tant que porteur de voix boo gisee ñaar nit di ànd sa taxawaay yow mi nga xamante ni yaay génn di àddu ci mbir moo xamante ni comprendre ko yow la war a mën a nekk. man daal ma bëgg dëgg li ma wax comme si Boy Niang ak Ama rek la wax ba Balla Gaye Ama ñoo bokk seen mbokk di ànd seen ànd déggoo seen déggoo xamu xulooñu waaye li si waay di wax nañ si wax lu la wóor loo gis loo xam parce que lii ñoom ñaar ñooy àndaat dañuy xëy àndaat xëy nekkaat te li si waay di wax nañ wax lu la wóor ñoo bokk seen deret ñoo bokk seen papa yi la li si waay wax nañ wax lu la wóor. ban taxawaay la Ama war a amaat si diggante ak Balla Gaye parce que am na loo xamante ne bu amaatee dañ naan ñii la mel naan la mel ban taxawaay la war a mën a question boobu noonu lañ ko posé ñoom question boobu noonu dama si répondre ñoom boole si ñoom ñaar ñëpp parce que ñoom ñaar ñoo bokk seen bokk lépp lu ñuy décision war ñu waxtaan gisee di waxtaan parce que nu ñu waxatee sax mbokk dañ koy dox ñu waxtaan ñoom ñaar bokk parce que ñoo bokk li ñu bokk bu kenn taxaw di xaar si moom xar ma yàlla parce que ñoo bokk li ñu bokk seen papa yi ñoo leen boole tey lu ñu def ñoom ñaar rek seen papa yi waaw fi ñu tëdd dinañ ko yëg mais ñoom ñoo bokk seen papa yi ñoo bokk boole leen kon ñoom ñoo gën a war a jàppoo parce que ay mbokk lañ loolu laa moom lu may wax waaw kii sa Mame Falaye lan la def ci yow loo xamante ne tey jii nii boo nekkee ci làmb da nga koy xalaat Babacar Baldé. man suñu maam moom daanal la waaw suñu maam di ko yàlla ko yàlla xaar àjjana baaba yoo waaye moom moo def lépp si ñun xeex beeg bëri beeg lépp ak fi la doon toog fayal gi booy nag acca kaa lañ xeex moo tax bu ñu demee làmb yi moo tax gis gars yi di xeex ne xeex moo ko ñu ko def si ñun dañuy wax mu ne xeex fra forcé ngeen xeex waaw yooyu moo ko def si ñun moo tax boo gisee yenn saa làmb yi dañuy xeex noonu lépp moom la rek suñu maam te yàlla ko yàlla xaar àjjana yàlla ko suñ fàllu tuwaa si moo xam ne suñ fàllu rek la bëgg yàlla ko suñ fàllu teeru incha allah bu neexee suñu borom am na solo maa ngi lay kontaan lépp siyaar naa ñëpp di màggal ñëpp ñu sama mafia yi nag di nuyu waa benn tali ñoom borom mafia bi di ko teg si loxo borom ak Basirou ak Grand Laye ñoo ba Grand Yoff mafia Grand Yoff yi teg ko si loxo Simo ñoo mafia guddi gi bu nu gàllee cek waaw teg ko si loxo cek na ko séddale ma ko gars yi waaw ñëwaat ba biir cité police mafia Saasumaan bi sama booy jour yi keroog convoi bi loolu ma gars yi wax ne ma convoi boo xam ne yow ay jour rek ay intellectuel ay DG ay transitaire ay jaaykat yu yére loo xam daal soo ko ma ne leen convoi bi daa war a civilisé parce que ni mbër bi daa civilisé da nga war a civilisé duy na sama mafia gale pomse gale per jibila yi waaw xam ne chaque dimanche foo la ñuy añee di fa reeree waaw suñu père bu baax lii waaw si milieu sama benn gars moo ko may suñu fàllu moo ma ko may waaw di siyaar ñëpp di nuyu ñëpp nag di nuyu waa weexal bi mafia bi di nuyu daal sama mafia yëpp waa ataaya bi di la nuyu waa mafia ataaya bi waaw a mafia AFD di siyaar ñëpp di gërëm ñëpp di siyaar naa ñëpp màggal naa ñëpp par Sëñ Tuubaa mais Babacar non takk gu ma ne waaw léegi incha allah bëgg naa takk nag mu nekk suñu borom am nga gel non instant amagu ma nag sa diggante ak yàlla non instant amagu ma bilaay am nga bar Sëñ Tuubaa amagu ma bilaay am nga man maay kii mu tul sax sama grand kii
waaye Ousa numéro 2. barki Serigne Touba Ousa 2 rek laay topp barki borom Touba parce que taale bi la moom rek laay topp instant yaay fal la ñu wër gars grand Ousa man maa ngi sa ginnaaw de boo amee yaay fal taal ma benn man grand Ousa 2 rek laay topp barki Serigne Touba Mbacke naan benn jabulaa nag waaw suñu waay xam nga ñoo fayandoo defandoo lépp defandoo égal defandoo lépp naan ko jabulaa nga ne lan maa ko fa am kon jeex na di siyaar ñëpp waa di siyaar waa extérieur yëpp siyaar naa ñëpp gërëm ñëpp waaw mooy le 25 incha allah suñu papa Fara Balla noonu di ko ñaan yàlla may ndam bu sedd guy mooy loolu bi nag gars yëpp ñëw jàpp si combat bi nag affaire yooyu noonu ne gars yëpp ñëw jàpp si combat bi di ñaanal Sokh ndam mais kii nga jox daa diis de. saafi Fara xam na ko Fara ndaanaan la Fara mën na bëri ku ne li muy liggéey nii moom a saaf mën a résister toog si taaj bi. yàlla baax na yàlla xam nga yàlla bu ànd ak yow rek la def day yomb yàlla ànd ak ñun di ñaanal Sokh ndam di ñaanal tas yaakaar yàlla na ko yàlla may ndam Pikine yëpp ñu am combat yëpp suñu ko booy bay Balla yàlla na ko yàlla may ndam waaw akaret sax waaw tukkal Baye Sall yàlla na ko yàlla may ndam Valdo yàlla na ko yàlla may ndam Camara Cissé Pikine daal waaw Njaga Thiam waaw am na combat yàlla na ko yàlla may ndam ñu amul combat yàlla na leen combat ñu am ndam ñu ma fàtte maa ngi jégalu nag xam nga ku waaw yaa ma gën a xam Pikine yëpp yàlla na yàlla may ndam naan la jabulaa de reste à l'écoute maa lay xaar waaw